li ci biir tool émission bi fekk baykat bi ci biir toolam di waxtaanee ci ay ndamam ak ay jafe-jafeem moo dellu si ànd ak Astol sunu sponsor leader bi indi engrais yi jaar ci xob yi ak engrais arab yi nga xam ne ñoo gën ci réew mi. tey nag ñoo ngi fii ci Kër Socé fii ci Kaolack fekk fi Cheikh Tidiane Dièye moom nag day yëngatu ci wàllu maraîchage looloo waral nag ñu amoon benn liggéey bu nu séqoon ak moom ci goutte à goutte. goutte à goutte laser drip bi ngeen xam ne indi nañ ko ren ci réew mi te nga xam ne rouleau 200 mètres la diamètre 16 millimètres te nga xam ne benn côté rek lay sànni soo wàññee pression mu defal la goutte à goutte soo yeggee pression mu def aspersion moom nag lañu indi woon jox ko ngir mu teste ko ndax situation bi nga xam ne tool bi ci lay nekk ci benn période année bi loolu la ñuy jéem a xool noonu ko saafara ndax mu gën a am rendement bu baax. njaatige na nga def. ñu ngi sant yàlla bu baax. mën nga présenté wu gaañ xam la. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah man may Cheikh Tidiane Dièye di président wu pôle agropastoral du Saloum. d'accord si ñu ngi fu mu nekk. ñu ngi dëkk Kër Socé. Kër Socé moo nekk si département de Kaolack. su may ñëw Kër Socé jóge Waalo te xaw ma fi nu may def. boo ñëwee ba Kaolack da ngay jël yoonu Pont Noir bi. jël axe yoonu Ziguinchor bi. waaw boo dawee 9 kilomètres. après pont bi am na benn croisement bu ñu naan croisement Thiawane nga xool ci sa ndeyjoor di nga gis yoonu Kër Madiabel boo jëlee yoonu bretelu yoonu Kër Madiabel bi boo dawee 6 kilomètres da ngay yegg Kër Socé. Kër Socé léegi yow tool bi surface bi ñaata la toll. surface su tool bi 4 hectares la. d'accord ñaata kii nga am foo jëlee ndox. dama am ñaari forage dama bënn ñaari forage pour contourner problème mu ndox mi fii. mais fii est-ce que am na problème ndox yéen ndox mi fu mu toll fii. ndox mi mu ngi toll ci 9 mètres. waaye xam nga forage pax mu ndaw la. te à tout moment mën nga tombek ab panne le temps que ngay changer pompe nga taal beneen forage bi. d'accord bay kon fii lamdo bi nga yokk noonu ba 40 mètres ak benn ba 30 mètres. waaw benn bi forage bu njëkk bi 30 mètres la mais bi ma mujjee gas moom 40 mètres la. système solaire ngay liggéeyee wala. waaw système solaire la ñuy liggéeyee. système solaire ñaari teen yëpp système solaire lay liggéey. d'accord léegi fii tool bi loo fi doon liggéey goutte à goutte asperceur ban nga doon liggéey. de tout le temps kii laa doon liggéey goutte à goutte bi. après léegi ma gis ne bi ma fi béyee pomme de terre tàngoor wi dafa commencé woon di sonal sama xobu pomme de terre yi. ma dem jënd asperceur pour que bu bëccëgee ma aspercer ko mu am tuuti humidité. mu baax lool nag ci pomme de terre. macha allah macha allah léegi ci diggante bi gis nga sunu technologie bi mooy laser drip bi. xam naa ni ñemeegoo ko trop moo tax benn rouleau rek nga ci essayé mais lan nga gis ci benn rouleau boobu. waaw benn rouleau bi dal na xel. parce que dafay wàññi dépense sax parce que asperceur bi day am benn pompe de reprise boo xam ne moom ngay def ci bassin bi. pour mu alimenter asperceur bi pompe boobu day jël essence. te li ngay consommer ci essence xëy na néew na. par rapport ak rendement bi mu lay andil. mais c'est toujours une dépense te dépense yi plus nga koy wàññi mieux c'est. kon su ma la indilee goutte à goutte boo xam ne soo wàññee pression mu def goutte à goutte soo yokkee mu def asperceur loo ci gis. jàmm rek laa siy gis parce que bi ma gisee kii bi ak solaire bi déjà amatul dépense amortissement solaire bi rek moo fay ne léegi goutte à goutte bi. boo ko dafay mel ni asperceur bu ndaw day taw boobu nag dafa baax ci gàncax gi. boobu mooy. parce que yow le problème fii mooy ñu nekk Saloum généralement mois de décembre janvier dina xaw frais tuuti mais soo génnee loolu moom fii day xaw doy waar. waaw décembre janvier ba février day tane. mais à partir du mois de mars canicule lay am. ngelaw li day tàng jër suuf si day tàng te bu goutte à goutte bi arrosé boo toogee 30 minutes boo ñëwee dafa mel ni dara jaaru fa mais ci kaw lay nekk nag parce que goutte à goutte
mën naa waw nii ci kaw mais boo wàqee tuuti rek da ngay gis ne humidité baa ngi ci biir. kon léegi laser drip bi nga xam ne indi naa ko kooku lan nga yaakaar ni war na la mën apporter. dina ma apporter la fraîcheur pour plante yi te am naa yaakaar ne temps bi ma daan utiliser pour goutte à goutte bi dina wàññeeku donc dinaa mën a arroser 2 hectares yëpp te du ma am benn problème. d'accord léegi sànq am nañu waxtaan wu ñu féqoon ci tamaate yow lan mooy sa histoire ak tamaate. sama histoire ak tamaate dafa compliqué. lan moo ci compliqué parce que dama béy daaw presque 2 hectares tamaate. ban variété. Rana 3. d'accord parce que dama gis ne daaw jëkk 2021 bi dama si jëndoon lu bëri semence bu bëri. ma def ko sous forme de tomate de table. mu baaxoon lool ci marché bi. ma denc jiwu bi ne bu tomate commencé rek naa dugg ak Rana 3 bi ci marché bi. ma dugg ak Rana 3 bi ci marché bi mu ñëw fekk fa variété bu ñu naan xinaa fekk fa variété bu sew ba xaw ma cerise la tudd xaw ma. léegi. fekk fa ganila tamit. fekk fa ganila waaw bi mu fa fekkee yooyu jigéen ñi jaay ci table yi ñoom lii moo leen intéressé. tomate njamb bien que Rana bi mën na njamb. mais mën na tomate de table parce que da nga koy sélectionné jël si yi gën a mag. yooyu ñooy doon tomate de table yi. yu sew yi ñoom ñooy nekk tomate kii bi. njamb bi mais bi ma demee ci marché bi dafa fekk tomate tuuru. ban période nga dugg ci marché bi. maa ngi dugg ci période bi tomate baree ci dëkk bi. muy diggante mars jëm avril. boobu da nga dajeeg waalo yi. waaw boobu wax dëgg yàlla marché tomate bi dem na ba cajou bi bu ma gisee 1000 francs sax joxe ko moo may gënal. après ma béyoon si nag lu bari après léegi ma xam ne yàqu na. bon bu fekkoon amoon naa chambre froide. instant boobu mënoon naa contourner problème. mais lim ma jàngal. mooy bu beneen yoone bu ma yoratee sama variété damay xaar ba marché bi inondé. man ma pépinière. bon sànq am na lu ma la ci junj c'est que tomate dafa nekk culture boo xam ni li koy réguler Sénégal li ci ëpp mooy vallée du fleuve Sénégal ndax foofu la filière tomate nekk ñoom dañuy bay pour industriel yu mel ni Sokas yu mel ni ñu nekk Dakar ay Podor ak yooyu noonu ba généralement ñoom suñu duggee ci campagne bi rek da ngay daanu parce que ñoom kilo 56 francs sax la ñuy jaayee usine tomate yu toj yeeg yëpp da nga xam ne yëpp day dem usine li ci des nag luñ ci am ci baana nag gars yi mën nañ ko jaay période boobu cajou bi day daanu mais tomate bi man li ma ci gis mooy ba léegi mën na nekk Saalum bu baax mais ci kaw nag nga am période yi ngay dugg. période yi ngay dugg mooy ci biir nawet bi mën nga pépinière tey lu dugg génn ak moom novembre décembre janvier ba février beneen période bi tamit mooy ngay bàyyi ba jub nawet bi mois de mai nga defaat dugg ak moom nawet mais yow tamit sa variété boobu Rana 3 man si yow rek laa ko dégg de ban variété la variété Tropica Sem la wala variété. Tropica Sem la waaw. Tropica Sem la variété bu rafet la nag. tomate bi taxu ko dijj lool. mais tuutiwul. te dafa xaw a ovale bopp bi xaw a sew tuuti. mais tomate bu neex la bu am saveur. d'accord gannaaw tomate bi lan ban culture nga fiy defaat yow. waaw même ma ñëwaat. mais ci tomate bi sax am na affaire yu nu war a waxtaanee. waaw tomate boobu bi nga ma ne kilo 56 francs lañ koy jaayee. cajou bi def 16 kii moo tax ma jël rapidement calculateur. cajou 30 kilos yeeg 32 kilos yi. non bu 16 kilos bi. bu 16 ki boo jëlee 16 kilos bi moom lañ daan jaay fii 3000 4000. ñoom ñaata la ñoom 800 francs lañ koy jaayee. léegi nag xam nga kooku kenn mënu la xëccoo kooku kii jaayee 800 francs yow ngay jaayee 3000 boo jaayee 1000 francs sax doo ci génn. looloo tax tomate doy waar. moo tax mu compliqué. bis boo dajee waalo rek xam wax dëgg yàlla tomate moom mais nag. mais njàngat bi nga ci jël lan la. waaw mooy ne booy defati tomate
bu fekkee da nga bokk ak nit ñi période defal li nit ñi def. variété bi ñuy def mais bu fekkee man innovateur la. de tout temps bëgg naa chaque fois bu may dugg ci marché bi ma andi fa modèle bu bees. bëgg naa aussi li may def ma koy mën a expliquer nit ñi ñu koy comprendre di ko jël si. tout à fait. mais expérience tomate boobu métti na ma. mais tomate léegi xam nga tomate nag liggéey bi liggéeyu logistique la lu ci ëpp ci tomate moom logistique la quoi. parce que baykat mu ñor yomb na loolu. mais noo koy jaay mooy coow li. yow bi nga doon dugg ci Rana 3 bi est-ce que waxtaanoon nga ci ak baana yi xam ñoom yan tendance yan variété doon gën a bëgg. non waxtaanuma si woon ak baana yi parce que dama am man sama réseau bopp. parce que man ni may liggéeyee mooy ne ay package lay def. damay dem dama am ay clients yu fixe yoo xam ne par mois dañuy jënd lu fixe si man. le surplus de production moom lay jël lii ma yóbbu ko vers Touba lii ma yóbbu ko am naa baana du baana mais ku jigéen la koo xam ne bu ma ko yóbbulee moom da koy jël placé ko ci marché bi donc baana la daal. waaw ak Ziguinchor. d'accord léegi donc musuma am problème mu écoulement de produit. d'accord mais li ma béyoon ci tomate moo ëpp te préparé wu ma woon clientèle bu toll noonu. d'accord mais yow sa produit bi mu pare ci yan genre kees nga ko doon def. ci keesu 16 kilos yi. 16 kilos bi 16 kilos bi côté bi gars du jël bu mag bi wala. dinañuy jël bu mag bi. mais il était plus prudent. ma jël 16 kilos bi. parce que moom laa fekk ci marché bi. d'accord moo gën a bëri ci marché bi. généralement à peu près par ñaat 16 kilos bi ba ñaata la am prix bi. 16 kilos bi mën nga ci début bi mën nga ci am 6 000. nga dem tomate di tuuru nga ci am 4 000. tomate di tuuru nga ci am 3 000. mais bu xasee tuuru carrément. doo ci am 1000 francs. 1000 francs doo ko ci am. d'accord léegi toujours ci cajou yooyu noonu parce que lii ñuy waxtaanee day am njëriñ pour yeneen ñi nga xam dañuy bëgg ci dugg ci tomate. pour ñu xam ni quelques secrets yi na ci biir. léegi yow sa cajou su demee dina dellu si wala noo doon organiser wu par rapport ak. cajou cajou yi bu demee du dellu si surtout Touba bu si duggee moom pare nga ci bu demee Ziguinchor dañuy am flemme mu jëlaat cajou yi tegaat ko si oto yi muy ñëw et puis buñ ko tegee si oto yi fay sax day gën a cher. léegi yow cajou bi da ngay seet prix bi nga dugal ko ci prix wu kees bi. d'accord bu demee bu dellusiwul amul problème. d'accord waaw. ok du doon emballage perdu mu doon mel ni emballage perdu. que ça soit Dakar Touba Ziguinchor yëpp moom bu dem dellu. bu Dakar bi rapidement mën na ko tegaat ci bus bi comme ci buntu dëkk bi lay jaar. nga jaraat mais bu Touba bi duñ la ko tegal ci bus. d'accord mais yow sa baana xanaa du indaale otom ak cajou généralement wala. non parce que dama ne la man awma baana système réseau bi ma doon liggéeyee ci boobu laa doon la misé woon. très bien mais gis naa ne peut-être système mu baana yi parce que baana bi aussi dafa bëgg trop lu yomb. yow doo nekk ci naaj wi mbéy dafa am coût de production. tout à fait produit bi dafa am loo xam ne boo ko jaayee yow perte nga. léegi baana bi day xaar bu marché bi tuuroo rek moom ku mu rend rek lay wër bu ko defee mu lay proposer ay prix yu dérisoire yoo xam ne doo ci mën a génn. baana yi dama bëgg def émission spéciale ak ñoom. spécial parce que dina ci baax parce que lu bari ci dina leer. dina ci baax baana yi bëgg nañ lu yomb. daa leen invité ci émission bi moom fan lay doon mais foog mu invité ñu ci émission bi. waaw léegi xam naa ne tomate bi moom waxtaan du mën a jëm fii yëpp ñu bañ guddal léegi dafa am leneen duñ bëgg waxtaanee mooy sa projet aquaponie bi loolu laa bëgg nga leeral ma tuuti. waaw bi ma gisee nag ne zone interne yi dañ am problème mu approvisionnement en légumes ak en poisson. waaw
ñaar ñooñu mooy suñu principal problème amuñ légumes frais amuñ poisson. waaw du jën balaa muy jógee Ndar wala Mbuur fekk na sonn. waaw sonn na parce que dama am expérience dama bi ma jógee étranger dama ñëw rek jën bi may ñëw dama àndaale camion frigo. bi ma àndee camion frigo bi dama doon jëlee jën Ndar di ko yóbbu Tamba. mais man sama bopp damay xam ne congelé décongelé baaxul ci santé publique bi. ma ne naa dem ci mbéy mi bi ma ñëwee ci mbéy mi ma gis ne ngelaw li tàng na suuf si tàng na te terre yi aride nañ léegi il va falloir ñu contourner loolu bi ma gisee ne dañ koy contourner ma ne naa andi système aquaponique. aquaponie mooy lan. mooy defar ay mbaar yu weex yu ñu naan serre def ay bassin ci biir di yar jën ci suuf di béy légumes ci kaw légumes à fruits depuis fraise salade jaxatu ak yu tomate yooyu yëpp mën nga ko béy ci kawam mais lii rendement wu loolu moom mooy jën yi bu ñu amee déchet ci ndox mi day mel ni luy nëb mu nekk ammoniac nga xëcc ko filtrer ko ci benn bassin bu ñu naan bassin de filtrage bu ko filtrer day jël ammoniac boobu transformer ko nitrate mooy azote mu delloo ko jaarale ko ci plante yi azote boobu lañ soxla bu ñu waroon a def ñeent fukki fan pour màgg bu defee ñaar fukki fan moom déjà firi na boo amee salade def ko ci en 20 jours day am 20 feuilles presque léegi ndox moomu mu delluwaat ci kii bi set na poisson yi mën a respirer oxygène bi ci ne ñu jëlaat déchets yi mu nekk circuit fermé doo utiliser ndox mu bari doo utiliser gaz à effet de serre te baax na ci environnement. léegi projet boobu foo ci toll. projet bi ñu ngi ci ut ay levée de fonds. parce que banques yi duñu jël risque ci projet bu bees. loo xam ne xamuñu ko duñ ci dugg mais comme tubaab bi xam na ko ñu dem vers les levées de fonds. am nañ nag partenaire financier bu manifesté wu bu wane ne wax dëgg yàlla moom li ma wax yenu na maana te ñu ngi en pourparlers ñu ngi en étude pour xool kii bi. dinañu intéressé trop xam naa ni incha allah bu si yàlla defee sutura ba lépp sotti. ñun suñu bopp bëgg nañ déplacé wu ñëw jàkkaarloog loolu. ko gën a yaatal parce que xam naa ni loolu tamit dina doon njëriñ ci baykat yeeg yëpp. waaw njëriñ bu rëy la parce que gis nga 1 mètre cube. bu aquaponie. boo ci defee benn kii mën nga ci benn plante tomate mën nga ci récolter ba 95 kilos. macha allah waaw loolu bari na de. bari na lool. mais nag kon foofu na ngay économiser ndox. da ngay économiser ndox parce que ndox mi amatul évaporation bu toll noonu parce que si biir serre nga ko def. 95% wu sa ndox da nga koy téye. donc booy renouveler ndox tuuti rek ngay renouveler. et puis lii avantage bi doo utiliser pesticide doo utiliser antibiotique parce que poisson yi dañuy soxla antibiotique bu ñu feebaree. légumes yi dañuy wut mais comme légumes yi dañuy vivre en bonne santé parce que ndox pur la ñuy am. ndox oxygéné la ñuy am. donc feebar yi dañuy wàññeeku. kon lan mooy sa moowu tàggatoo xanaa ñu fàttaleku ni rek maag yow. chambre de commerce Kaolack moo nu boole. parce que fa lañ daje woon daaw def naa ci rencontre ba nga xam ne USAID moo ko organisé woon. exactement lan mooy sa dernier mot ci waxtaan bi. sama dernier mot mooy di remercier chambre de commerce bi tax ma daje ak yow. parce que yow da nga di nit ku am njariñ ci société bi. parce que ba ñu dajee ba léegi. conseil bu ma mës a jël ci yow bu ma ko jàngatee
rendement rek laa siy jëlee ba bi ma tuddee sama coach bi ne ko man de dama Ramdan Fall Ramdan waaw bi ma ko ne waaw Ramdan mu ne ma ne ko gis naa ci maas ay kii laser mu ne ma dinaa la booleeg maas nga am disponibilité nag bàyyi sa lépp ñëw ba fii defal ma démonstration bi nekk lu convaincante ma xam ne yàlla na la fi yàlla bàyyi. amiin yàlla na fi yàlla boole defal. yàlla na la fi yàlla yokkal xéewal. amiin amiin ba li nga mbëbët si béykat yi. yàlla defal ñu ko. amiin amiin yàlla mën na ko. jërëjëf jërëjëf. kon ñu xaar deuxième partie bi. deuxième partie bi incha allah ak aquaponie. incha allah incha allah incha allah.